RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. wër ki démb rek laa ciy waxtaan ak seen patron mu ni ma man daal dafa am lu ma jaaxal ma ni ko lan la mu ni ma rab yaa ngi gën a nite nit ñiy gën a rabe ma ni ko dafa dikk pexe amu ci ba tax na ëpp dañoo xeeb am nañu wax sax ni suñu mbokk asiatique yi am na xeex bu leen yàlla mën loo nga xam ni bu ñu ko dee xeex walla ñoo bàyyi ka ñoo xeexal rekk dañu ko sonal wax nañ ni ñu ngi ko jële ci benn rab bu tuuti xawma wolof yi geulémou mbëtt lañ ko tuddeeti walla geulémou mame yalla walla am na nuñ ko tudde de arab yi it am nañu nuñ koy dàkkantale bu dee bi nga xam ni boo ko gisee fokk ca bëccëg ba nga dégg lu la naqadi te mooy bi amee couleur bi mel ni matt ñu di ko tudde xasaanu iblis ñaare dañu ni boo ko gisee moom foog nga dégg safaan walla bu wert bu rafet bi ñu ni boo xëyee gis ko dégg lu la neex ca bëccëg ba moom la ñuy wax farasul rasul waaye turam dëgg-dëgg ci arab mooy suruufa defe naa tubaab yi ñoom mante religieuse lañ koy wax mu mel ni rab yi ëpp nañoo xeb ndax comme nit mëtatul nit foog mu war a fonk rab am na léeb bu nga xam ni dañ ni gànnaar la jóge wante mel na ni ci jamono yonent yàlla Yuusuf la woon nee ñu mbokk ma dafa jóge gànnaar ñëw ñu ni ko ndax wunda am na fa mu ni waaw waaye boppam la fa nekkal mu mel ni dafa junju égoïsme bi ci wund waaw ku bëgg boppam la daaniki boppam rekk ko yitteel waaye ñaawalu ko nag
moo tax lenn philosophe wax ni d'accord nañ ci égoïsme moom ndax égoïsme bu confortable la maanaam dafa yiw égoïsme bu yiwadi moo bon ba moo tax yonent bi wax na ni am na benn jigéen àtte nañ ko moom ba noppi ba teg dossier moom bu ñuy ubbi jahannama mu di ca dugg ndax dafa sàggane woon wundam wax nañ ni itam dajeeg wund wu feebar moo gën a yomb dajeeg wund wu màggat ndax dundinam moo tax dafa xam na moo dunde RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf